ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. bul fàttee abonné. mu mel ni weer wi ñu tollu ubbi waat nañu bërëb yañ tëjoon jàngalekat yi delluwaat nañu sàkku ko nu xam-xam yi tamit delluwaat nañu ñoo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla nañu àggale ci jàmm yal na yàlla kàttanal borom xam-xam yi wéral leen ba li ñu bëgg a jàngale lépp suñu borom yombalal leen ko waaye yal na yàlla defal tawfiq ak ubbeeku ci xolu ak xelu ndongo yi ba ñuy gaaw a dégg loolu lépp ñu leen di jàngal waaye gaaw koo mokkal loolu waaye yàlla musal leen ci gàppu xam-xam te moo di fàtte waaye li ñu xamit yal na yàlla nooyal seen xol ba ñu mën koo jëfe mbokk jullit ñi mu mel ni de ab jullit ci mbokkum jullitam li ko war mooy di ko fàttali ana lan la koy fàttali mooy loo xam ni dina ko jural njariñal adduna waaye du yem ci adduna waaye dina ko jural njariñal alaxira njariñ loo xam ni ci adduna rekk la yem loolu ab jullit waru koo soxla ndax jullit adduna du këram jullit adduna du dëkkuwaayam jullit adduna du noflaayam jullit adduna kaso la ci moom ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale addunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir ab jullit ci adduna dafa war a xam ni ci ab kaso la nekk ku ne xam ne ni mbokk yi kaso amul liberté du fu la neex dem de heure bu la neex ngay tëdd du heure bu la neex ngay jóg di heure bu la neex ngay waxtaan kon jullit na xam ni adduna kaso la ci moom kon moom warta bëgg dara ci adduna ab jullit adduna li mu war a doon ci moom mooy tool boo xam ni da ciy bay ngir góob ci loo xam ni bu demee ca barzak dem alaxira dina ko mën a xéewlu moo tax lépp loo xam ni njariñam adduna rek la yam loolu ab jullit waru ci rey boppam kon dina baax na sa mbokkub jullit dina fàttali li nga xam ni moo lay jariñ ëllëg yawm alqiyamati mbokk yi xeetu xam-xam yi ñuy sàkku bari na kenn xamul lu mu toll xam-xam yépp du ñoo am njariñ ni ko sëriñ bi jàngalee ndax nee na am na xam-xam yoo xam ni day wawal ab xol te xam-xam boobu ab jullit waru koo soxla ab jullit xam-xam bi mu war a soxla yitte woo ko di ci rey boppam di ci sonn mooy xam-xam bi nga xam ni day dundal xolam ndax xol mooy li nga xam ni ëllëg mooy jariñ jaam bi bu dajeeg boroomam subhanahu wa taala yawma la yanfau maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salimin kon mbokki jullit ñi ñoo ngi leen di fàttali ni leen yonent bi de alayhi salaatu wasalaam nee na kii foo ko gis amal ci moom njortu lu rafet ni yàlla bëgg na ci moom lu baax ñu ne ko yonent bi kan la mu ne koo xam ne yàlla may na ko xam-xamu diine mu digg ko mbokk yi sayiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam mi yàlla yónni ci ñun nee na yàlla bu nemmee ci ab jullit ak yiw bëgg koo jéggal ëllëg tabbal ko àjjana naka lay def nee na yàlla day fexe ba jullit boobu dégg diineem xam naka lay jaamoo boromam subhanahu wa taala mbokk jullit ñi nañu xam ni borom bi subhanahu wa taala moo ñu wax ci alquran lan moo tax mu bind ñu ñun doomu aadama ak jinn yàlla yonent bi waxuñu lan moo tax yàlla wàcc ñuy kaw suuf déedéet ab sëriñ waxuñu ko ab xutbu waxuñu ko waliyu waxuñu ko boroom xam-xam waxuñu ko
yàlla moo waxal boppam ci alquranul karim lan moo tax yéen ma wàcce leen ci kaw suuf yéen doomu aadama ak jinne ñu ni ko lan moo tax mu ni binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun illa li yaabudun nit ak jinne lenn moo tax man yàlla ma bind leen mooy ñi jaamu man yàlla suñ ma jaamu ba ëllëgee ma mën leen a jël tabbal leen ci këru àjjana moo kii lii leer na jaamu googu nag ñi war a jaamu yàlla mënoo koo jaamu te tegoo ko ci xam-xam déedéet moom bu mu bëggee ñi jaamu ko mënoon ne rek jaamu leen ma kenn ko ne di xool na nga ko mën a jaamoo ak na nga ko xalaatee ak na nga ko yëgee ak na nga ko gisee nga defee ko noonu mënoon naa ko yam ci jaamu leen du yónni yonent wala bu yónnee yonent bi rek danaan ko demal nga ne leen man yàlla maa la yónni ci ñoom nañ ma jaamu jeex na point waaye déedéet dafa formé benn maître ay maître yu bari ki ci mujj mooy sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàngal ko xamal ko ba pare ni ko acca demal woo jaam ñi jaamu ma waaye na nga leen jàngal naka lañ ma war a jaamoo naka lañ ma war a jaamu bokki yonent boobu yàlla yónni ci ñun ñëpp ay njabootam lañ mu ñëw di jàngale nga xam ni moom bi muy dugg daara di tàmbalee jàng am na 40 ans ñeent fukki at kon yow mi am fanweeri at ak juróom ba ñeent fukki at nga taxaw nga ni man léegi moom jàng wees na ci man donte le umpale naa sama diine xam ma faratay jàpp xam ma faratay julli waaye daal fu âge bi ma toll daal di jël sama téere di dem Sëriñ Fàllu naan ko tëralal ma téere man daal rus naa la te Sayyiduna Muhammad am ñeent fukki at yàlla yónne benn maître ni ko demal nga jàngalal ma ko muy Sayyiduna Jibril mu ñëw fekk ko ci daara ji di Gaaru Hira mu ni ko iqra jàngal bu kii nañu bàyyi xel iqra jàngal yonent bi lan la njëkk a jàng 40 ans la am lan la njëkk a jàng iqra lan la njëkk a jàng jàngal lan la njëkk a jàng lan la ko Jibril wax ni moom war a jiitu ci sa làmmiñ te képp kuy julli làmmiñam loolu moo ci war a jiitu lan la ko Jibril wax lan la ko njëkk a jàngloo bismi rabbika bismi rabbika moom Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam bismi rabbika loolu ab jàngale la goo xam ni jullit bu ne li nga war a jiital sa làmmiñ li nga war a njëkk a jàng mooy bismi rabbika say njaboot li ñu war a njëkk a tudd ci seen làmmiñ li ñu war a njëkk a jàng mooy bismi rabbika ok loolu ab jullit da ko war a xam bu ko xamee mu def ci yitte waaye li ngay gis ci adduna bi rawatina réew mii nga xam ne ci la ñu dëkk ñu ne lu ci ëpp ay jullit lañu mbokk yi da ngay def léeg-léeg taxaw seetlu di laaj yow ci sa bopp da ngay laaj est-ce que yow jullit nga yow ndax tey ñaata ci ay doomu jullit wallahi alazim bari na loo leen doon laaj ci seeni diine rawatina julli wallahi mënuñu si leen indil benn tontu bu leer jàpp nañ ni daal jullit moom l'islam moom da nga naan jullit laa rek pare nga ci julli gis nga ñuy julli nga julli jéemoo xam lan mooy farata jéemoo xam lan mooy sunna jéemoo xamal sa njaboot lan mooy farata jéemal xamoo sa njaboot lan mooy sunna ñun daal li ñuy rey suñu bopp di ci xiirtal suñu njaboot di ci dépensé alal ju dul jeex di fay ay cours di def lu ne ci suñu njàngum doom mooy loo xam ne li mu koy jural mooy àdduna kese ndax xam na nu ñuy jàppoo suñu yoon nekku ci ndax xam na nu ñuy jullee suñu yoon nekku ci ndax war naa jàng diineem suñu yoon nekku ci
day mel ni li Sëriñ Tuubaa waxoon ca Masaalikul Jinaan wallahi seytaane gañe na foofu ne woon na xultu laqad garra lainu nnaasa washtaxalu bima yujuru basa واشتغلوا بعلم ما لا ينفع في القبر والحشر وما لا ينفع أنهم عذاب ربهم يوم الجزاء يوم الجواء وانهمكوا في غفلات والهوى يعني قلت وحنا من شيخ أحمد بن خادم رسول لقد غر نيخل بن يخل ويورنا اللعين إبليس من ربما كان لور الناس نني نفقنا با أورينتالين jëmale leen ci loo xam ni lu ma leen di jural mooy ay musiba fexe na ba xiirtal leen ci xam-xam boo xam ni du leen jëriñ ci bàmmeel du leen jëriñ yowmal qiyaam du leen jëriñ ci kanamu yàlla dara so doom buy jàng bépp matière boo xam ni gis nga ni da cee faible dina la jaral nga jël prof bu ci aay di ko fay lu baax ngir lan matière bi sama doom faible fexeel ba renforcer ma ay cours ci moom bu mu mën a maîtriser matière bi ndax bu demee examen mën a jàll te wallahi sa doom jooju boo ko laajoon lan mooy faratay njàpp du la ko wax boo ko laajoon lan mooy faratay julli du la ko wax te jéemoo jël borom xam-xam di ko fay mu jàngal sa doom xamal ko naka la ñuy jaamu yàlla ok lii moo fi am bu amul rek bu leen murus nee leen ma amul lii moo fi am léeg-léeg ay mbokk def lu am solo jël micro ak caméra nekk ci mbedd yi di laaj nit ñi da ngay am kersa ci réew moo xam ne réewu jullit la wallahi dinañu war ba jeexal di laaj nit ñi seen wàllu diine lan mooy faratee julli doo gis kenn ku ci tontu doo gis kenn ku ci tontu ñu jàpp ni lépp mooy adduna suñu wàllu adduna lépp lu mu laaj pour ñu xam ko lépp lu mu laaj ci suñu njaboot ngir ñu xam adduna maîtriser adduna dinañ ci sonn dinañ ci dépenser xaalis dinañ ci rey seen bopp waaye seen wàllu diine jariñu ñu dara suñu yoon nekku ci mbokk yi lii ak réer mënu ko weesu kon nañu delloo si waat xel yi kenn waxul njàngum nasaraan baaxul déedéet kenn waxul yenn xam-xam yi baaxul waaye ak julli dafa war a xam ne dafa war a am lu jiitu ci moom dafa war a jaamu boroomam te jaamu googu mu war a jaamu boroomam faaw mu teg ko ci xam-xam xam-xam bi day wax ni ñuy jaamu yàlla sharia moo la koy jàngal sharia moo la koy jàngal kon nañ ci bàyyi xel mbokku jullit yi nañu bàyyi bañ a may iblis lu mu bëgg te mooy fexe ba jàpp ñu ñun daal suñu lépp àdduna la war a yem suñu lépp àdduna la war a yem suñu lépp àdduna la war a yem fexe na ba suñuy njaboot tamit ñu xiital leen ci loolu ba tax na bu ñu waree jàng diine war a dem ca daara ja jàng sax duñ ko jox gëdd ndax dañuy jàpp lii ñuy jàng du dara ndax seeni parents li mu leen gëmal mooy dëgg-dëgg njàng li ngeen war a jox yitte di ci sonn di ko def di jox seen temps mooy xam wàllu adduna ngir am diplôme ngir am liggéey mbokk yi wërsëg ci loxo yàlla la ne mbokk yi Sénégal gii ñu ne yàlla wan ñu ci du benn du ñaar ñaata ñoo xam ni mosuñoo toog baawu école ci daara la ñuy jaar jàng yàlla jox leen teraanga bu dul jeex ñuy jël ñoo xam ne ay diplôme la ñu am di leen fay ñu leen di liggéeyal ñaata suñu kilifa diine yi ñuy rey suñu bopp ci ñoom Serigne Touba ban diplôme français la am ban diplôme la am Seydi Hadji Malick ban diplôme la am lan moo leen fal lii ñu doon ko leen ko def lan moo tax nit ñi di dajale seen alal di leen ko yóbbul yow mi ci rey sa bopp di ko nakkarlu mu doo ci dara boo waxee ñi def boo waxul ñi def boo meree dañuy joxe boo merul dañuy joxe lan moo leen may loolu mooy dañoo xamoon si diine di jaamu yàlla yàlla tàggatal leen àdduna kon sonn ci sa wàllu diine xam si diine yàqalu la dara yàqalu la dara bu ci sàkku dara danga war a jaamu sa borom te jaamu googu danga ko war a teg ci xam-xam
kon da ngaa waroo sonn ngir xam naka ngay jaamoo sa borom. kon nañ ci bàyyi xel mbokk yi yonent bi waxam ji nañ ci bàyyi xel alayhi salaatu wassalaam. kon jàng du wees yow mi am 50 ans 60 ans ba tey am na loo umpale si diine bu rusa jàngi demal jàngi. yow mi yor métier di liggéey boo wàccee jëlal sa kay am na loo umpale si diine xoolal ku la tane nga dem jàngi te mu jaral la nga ñukki sa poos di joxe. waaye ñuy jàngale diine moom jàpp nañu ñoom kenn waru leen a jox dara ñoom yooyowuñu dara ñëw jàng jërëjëf imam jërëjëf dem. prof bi ngay jël da nga koy fay xaalis bi weex tàll ngir mu jàngal sa doom te kenn mu ngay jàngal mu ëpp téeméeri junni yoon doole li la kii di jàng. waaye lii mbaa jàmm la ñun lan moo ñu dal lan moo ñu dal. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne dangaa soobu yoonu xam-xam te nga jiital ci xam sa diine yow da nga xam ne yaa ngi soobu ci yoonu àjjana. nee na yow mi jug di sàkko xam-xam malaaka yi dañuy bég ci yow ba dañ lay tàllalal seeni laaf. yaa ngi joggi ci laafi malaaka di dem ci daara ja te xamoo ne yaa ngi joggi ci laafi malaaka ndax wormal giñ lay wormal ak bégg giñ lay bégg. nee na kii sàkko xam-xam jën ñi ca géej ga sax da koy ñaanal yàlla jéggal ko. sëriñ daara bi toog ci daara ji di jàngale xam-xam moom it yàlla day tàggat jën ñi ci géej gi ñu koy ñaanal yàlla jéggal ko. mbokk yi xoolal ngëneel gi yëpp. borom bi subhanahu wa taala wax na ci alquran ni man yàlla yarfau lahu allazina amanu wallazina utul ilma darajat. yàlla nee na ab jullit bu mu doonee ab jullit la yàlla yëkkati ab darajaam. kon jullit doonul ku suufe daraja ba nga doonee ab jullit gëm yàlla gëm yonent bi la sa daraja yëkkati ko. waaye nee na ci biir jullit ñooñu yàlla da cee am ñeneen ñu mu ci segg mooy borom xam-xam yi wallazina utul ilma darajat. moo tax ñoom daraja ji ñu am yàlla moo leen ko jox. kon boo bëggee noppalu jox leen la leen yàlla jox te xam ni borom xam-xam boo ko màggalee yàlla nga màggal fa innama ijlaalu aalimin amin ijlaalu rabbil arshi fi ma qad nuqim. képp ko màggal borom xam-xam bu jëfee xam-xamam na nga xam ni yow yaa ngi màggal yàlla subhanahu wa taala. kon mbokki jullit ñi waaye ngan la nañu dellu si waat ci suñu diine ji. mbokki jullit ñi am ñu lu dul islaam wallahi na ko Omar ibnu Xataab doon waxee lislaam moo ñu fekkoon ñu torox mu teddal ñu. képp ku fi bëgg a bàyyi lislaam nee na wallahi da ngay dellu torox rek. amuñu lu dul lislaam adduna bi liñ fi gis yëpp wallahi bis day jot yàlla maase na lépp. kër yi rafet yéeg oto yi rafet yéeg tabax yi rafet yéeg loo fi gis bis day jot wa kullu shay'in haalikun illa wajha. lépp yàlla maase na ko bu mu gis jëmmi yàlla bi subhanahu wa taala. mbokk yi loo sonn ci àdduna sàgg na ci sa wàllu diine amal ay kër te dañ koy gis ci ay nit am naa fii kër am naa fii ay immeuble am naa fii oto nangam di bàkku compte bancaire ba def naa fa nangam ci ay millions nangam li ma bàyyi bis jot malakal moo ñëw rocc ci sa ru booy dem dara doo ko yóbbu. sa àdduna bépp investir nga ko lu ne def nga ko ci àdduna waaye sa bàmmeel lan nga investir ci bàmmeel lan nga investir àllaaxira lan. ok Cheikh Salihu Mbacké radiyallahu anhu yàlla dooli ko leer dafa lu am solo ne woon na àdduna moo ngay dem wallahi te du dellu ginnaaw boo koy topp di daw da ngay sonn rek waaye doo ko jot waaye tey ngaa dëgmal yàlla mi nga xam ne boo dawee dëgmal ko moom yàlla mu daw gàttandu. ok nañu delloo suñu xel ok jullit ñi wallahi lu ñu yéene suñu bopp lu ko raw lañ leen yéene. ok jullit ñi doomu aadama ñaar moo ko composé yàlla dalaa jox jëmm waaye sa jëmm ji da cee dugal ruux boo xam ni wallahi mooy lépp. ok ruux xamul lu dul yàlla ruux xamul lu dul yàlla ci yàlla lay dund ci yàlla lay alimenté woo kon ngalla boo xañ sa ruux gi mu dund ci yàlla te yàlla jox na la ay jumtukaay yu ko mën a dundal te ma wàcce la diine wàcce la xam-xam boo xam ni boo ko jëfee dina dundal sa ruugi ba bu ëllëgee boo dajeeg yàlla gërëm la. kon ngal la nañu dimbali suñu bopp waaye nañu dimbali suñu njaboot ngal la bu ñu bàyyi suñu doom ñii màgg di mel ni ñun ndax bari na waajur boo xam ni amaana ñàkk ay waajur yu ko taxaw moo tax mu réeree diinim
waaye yàlla jox na la ay njaboot bu fekkee ni loolu nga réere sa diine métti na la waaye ngal la li la métti bu ko teg say doom mu leen di métti ëllëg bu ko teg say doom. mbokk yi ñoo ngi daane suñu kàddu lu imam Cheikh Mouhamadul Fadil hafidahu llah wa raahu yal na yàlla doole koo sàmm yal na yàlla doole koo aar yal na yàlla doole koo taxawu li nga xam ne moom la am yéene ci néegub yàlla bi yal na ko ci yàlla kàttanal. mbokk yi néegum yàlla bi kenn moomu ko inna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada jaamum yàlla bii def li mu ci def ci àllam kenn ku nekk ci ñun képp ku julli rek bëgg ngaa taxawal yàlla lu mel nii képp ku julli man jàpp naa ni sa xol bëgg nga cee taxawal yàlla lu mel nii kon boo amee jaamum yàlla bu taxawal lu mel nii moom mu doon jill bëgg saa boo sànnee sa bët ci néegum yàlla bi wallahi sa xol sedd nga bég te mbég googu ñun ñuy bëgg wallahi yàllaa ñu ko gën a bëgg yàlla ñu ko gën a bëgg ni ñuy sonnee ci suñu kër yi di sonnee ci suñuy am-am bëgg mu yànj bëgg mu rafet néegu yàlla bi moo ko gën a yeyoo kon ngal la lii occasion la boo xam ni bu ci kenn sàggan bu ci kenn sàggan ndax sàgg la ëllëg nga dajeeg yàlla mu laaj la dërëm bii foo ko dugal nga ni ko si néeg ba de nañ doon woote ngir yeesal ko ma jël ci dugal ci sama ñàkk kon yow mi bëgg a dabaatal bëgg a tabaxal yàlla te yàlla nee na boo ma tabaxalee ab jàkka rek lu mu ndaw ndaw dinaa la tabaxal kër ci biir àjjana bul jàpp ni mooy nga jël sa alal rek tabax jàkk bi ak jàkk jumaa ji lu ci waay def rek yow jàpp ni ëllëg di nga bokk ci ñi yàlla di tabaxal kër ci àjjana kon bu ci kenn sàggat yal na ko yàlla muhtali yasil lana jamia ma yanfauna wa kuffana jamia ma yaduruna awsil lana ya rabbi kulla xayri wa takfina ya rabbi kulla dayri